ki réel góor la borom si ba soor kooku saalum saalum la ki daw ki daw noonu kana daw gungu maan bi daw kana daw gungu maan bu daw nu moo ko daw kan moo daw Bécaye daal dañu koy bëgg a taaj léegi kana daw non dafa am benn gungu maan bi génn réew mi génn réew Papichou la Papichou di nekk ci réew mi moom Papichou avant non dawul ma ne Papichou dafa ne ku génn bitim réew day laajte bongo maan bu génn bitim réew bu daw Papichou génn na bitim réew kii Ous Bongo génn na fi bitim réew Vienya génn na fi bitim réew Babacar Bongo génn na fi bitim réew ku mujj dem temps yi ku mujj dem si fan yi kana mujj dem laaj ko aas kana mujj laaj dem ko aas kat moo mujj a dem as gars yi ñamul wax ku génn réew mi di as ku mujjee dem man de xaw ma ku mujjee dem wax ma ku mujjee dem man jox ma indice ma wax as ku mujjee dem wax ma ku mujjee dem as Laama Njaay de mu ngi fi demut Laama Njaay dawul Karbala mu ngi fi Karbala mu ngi fi setal na bu ko Karbala mu ngi fi demut waaw nee na sax day porter plainte parce que liñ ko jiñ moo tax waaw porte plainte moom jamono parce ji que tem dañ ko jiñ jamono ji tem doy na war gars yi ngi porte plainte Karbala mu ngi fi dégg naa sax saa neex na ne day porte plainte Mass Bongo mu ngi fi Ouzin Mbaye ngi fi waaw qui a pris la fuite laaj naa la ko ko daw ma ne ko daw mooy jamonoy xeex université waa ji nee na waa xam naa gaa ngi nii sànni lacrymogène ni mu ngi daw xam naa sax man damay mujjee daw reporter bi rek daw mais kii non waaw par rapport à société bi yàq der bi nekk ci mbir mi démb nag barki démb saa neex def ci sorti bu am solo d'ailleurs dem sax ba di jéem a dugg ci ay plainte pour que ñu ko jiiñ après sax génn na ci ba di bàyyi leen ak yàlla suñu borom par rapport à ça kii la yow moo daw Babacar Bongo borom faja fu mu dem daw dégg naa ne fu mu daw jëm for naa ci wéy béy moom waaw réew mi jamono ji néew fi ah est-ce que amul programme feneen wala yooyu waaye koor gi ak programme ah waaw ndogo ba pare xew day am ni rek ñuy jokkalante waaw ah xëy na yooyu la waaye de man sama njort nit mais yaa ngoon foo am solo sànq ci laa ci duggaale par rapport way ci saa neex ma waxoon ko fii man boo amee yow ma tuumaan man du man maay ki la koy leeralal parce que yow taxu mu judd dinaa fexe daal ba góorgóorlu ba li may tuumaale man doo ma ca fekk c'est important dëkk bi nu nekk Sénégal c'est important parce que tey buñ ma tuumalee benn mbir ma génn weddi suba buñ ma tuumalaatee leneen bu ma génnul weddi ñu boole ma ci ñun naturellement noonu leen may te saa neex bu dee dulkat bi mel ni aw ko ci moo ko fen moo yoroon ay listam di wax ñu ko neex c'est ça quoi en fait mooy fen gi ma lay wax rek tout à fait ko ñoom niñ mel moo tax lu ma bokkul man maa nekkul di rendre compte benn être humain bu mel ni man maa ngi yow ñu yem ca yàlla bokk ki ñu doon ma lay rendre compte ma nekkuma fi Bécaye du dundal kenn di la rendre compte ci sama dund di la rendre compte ci ni may dundee di la rendre compte ci man ni ma bëgg dundee kii toi ba di lijjante li may def ak li ma dul def waaye man ki ma doon xam naa ko man li ma doon xam naa ko Bécaye loo ma séentu ci gaalu xaj man naa fexe rek bu ma jëfee ba bul ma ca fekk may lekk tout à fait naa fexe rek ba boor bañ teg sax gaal ga du ma fa romb ba nga ma fay xelmati pour te dire Sénégal dañuy tuumaan nit loolu la ñuy dund Sénégal dañuy sosal nit dañ koy dund Sénégal ay gor ay mbir yàq ay gor ci nit loolu la ñuy dund ñoo xam moo tax Cheikhou ñu bàyyi mu tëmb bëgg naa ci ñu ne Babacar Bongo dafa daw xaw ma dafa daw xaw ma dawul waaye mbir moom foog naa boo ci takkewul laale woo jarul ngay dem fenn ndax daw ñàkk a daw li war a xew day xew ndax ñi doon jéem a daw ñori neen seen day ñu ñëw ku ci mel ni ki sant Mbay ñooro lañ ko fekk ñore ko mais la dernière fois
Kenza nee na fi dawul de parce que nee na dafa demoon mariage am. et puis waa amoon ay déggoo man li ma la wax concessions man daw ñàkk a daw si Kenza moom indi information daw ñàkk a daw ñu lonkal sa nga ñëw ku ci bokk dinañ la woo dina am sax ñoo xamante ne mën ñeen cee bañ a bokk Kenza ñu woo leen mooy tey jii man mii di wax ak yow nii est-ce que xam nga ci man génne nañ ci koo xamante ni bi man biñ ne moom la man dama tiit ndax dama ko xam Kenza dama ko xam mu xam ma ñuy déggante téléphone cant naa mu ñëw ci barki Cheikhul Khadim fan laay waxee trace 221 man laa wax mais tey jii mosuñu fekk sama benn appel maag moom ci trace yi comme ni ñu non dañuy wax yi fi nit la ñuy wax waxu joxe ay waxi nangam sangam ñu ne mus naa déggante ak nóoree nañu woo nóoree ni mën na ne ni waaw mën na ne adduna la xam nga lu tax woo nit ci dara taxul ñu ne nit ci la enquête dafa am nu muy déroulé ci ni muy déroulé ñoom seen xel ni mu leen ko mayee ak li ñu njortu dañ ciy dem pour lan Kenza 10 personnes di dox policiers yi civil yu jékki-jékki taxaw kenn soupçon la lan mooy tax ñuy romb nit jékki-jékki fajar wala bëccëg ñu laaj ko sa carte d'identité dañ leen ko jàngal soupçon la mais soupçonné nit wala njortu ci nit taxul loolu am dafa am maanaam loo xamante ni moom la waa dëkk bi liggéeyee ci enquête loolu dañ leen koy nangul yow tey jii yow leer lan la li su ma defoon ñombe nii ñuy enquête ci man dinañ la waaw parce que mujj na ñoo mujj wax téléphone loolu la mais woola bekkaay ma def ñombe yow woola taxul nga bokk ca ñombe la dañoo bokk ñu mujjee gisante mujjee déggante yooyu la rek léegi nag Sénégal dañoo amul habitude boobu comprendre yooyu ba bu ma defoon man ñombe ñu woo bekkaay rek dañ léegi nag loolu boo amee esprit boobu te xam ko ci Sénégalais yi faaw nga dugal ko sa bopp di ko doxee moo ñu wax ñàkk a wax faaw nga xam sa bopp faaw nga xam ni ngay doxee waaye man foog naa ne biir bekkaay lu muy réel defoo ca waxoo ca looy daw foo jëm dañ naan waaw parce que buñ nee daw na Babacar daw na ñenn ñi dañ koy mën a gëm man dama koy mën a gëm xam nga lu tax man abonné naa ci Babacar TikTok man ci ñi ma abonné mën naa la wax abonné naa ci Babacar TikTok xam naa ni muy actualiser yaa ngi comprendre ay mbiram te lu mat une semaine xaw ma dégguma ko ci gisuma ko kon njortu new ma moo am bu dee ñu mel ni man mën leen di xalaatee njortu ko ni kon est-ce que li ñuy wax du dëgg daanoon toog benn jour wala ñaari fan yoo ko gisul ci live wala ci benn live bu ban tey loolu amul Kenza gisuñu ko xëy na gars yi mën nañu sukkandiku ci loolu ne dafa daw waaye mbir de moom bu amee nga xam sa bopp doo bouger yota xam nga lu tax enquête la dañ lay woo nga toog noo ree ni noo def maa ngi fi xam nga Kenza xam naa ko fu mu dëkk Parcelles kañ ngeen gëj a dégg démb ñoo defandoo émission lu tax mu sol taay baas lu ci sama yoon laaj ko lu tax mu yor marque téléphone bi laaj ko maa ko jox xaalis maa ko yóbbu ca tailleur kese la méttiwul laaj baat la ak tontu boo deful dara moom doo daw doo génn dëkk bi foog naa dangay toog wax dëgg fa yàlla xëy na it njortu am ci kenn daa daw Babacar de nee nañ man daa daw dégg naa ko ci wéewu bi bi kay xam nga nettali moom si làmmuñu borom la dàkkee te tey